dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi alxames fukki fan ak juróom weeru février atum 2018 piccmi.com lañ koy doore moom mi def nataalu Cheikh Bakhoum conseiller technique ku Macky Sall picc mi ñëwaat na ci jaar-jaaram Grand Yoff bi mu sookee ko ba ni Facebook certifié page am loolu nga xam ne Macky Sall ak Youssou Ndour rek a ko am Sénégal Vox Populi yéenekaay xëy ci xëtam bu njëkk ci métit bu am kunun ki ñuy duppee Mahabas mu tiré bal pistolet ci xol xaritam bi di Mamadou Kolle Jaxate noppi xaru ak pistolet bu mu faatee xaritam bi Macky Sall ngi def lu mu mën yëpp wante mënul lu bëri du samay kàddu yëg leen Vox Populi yéenekaay Idrissa Seck moo bind ab téere Macky Sall ngir mu xamal réew mi déggoo yi mim réew xaatim ak Mauritanie ak Petrotim ci gaz bi ñu des ak Vox Populi yéenekaay mi xamal ne maître Moussa Sarr avocat wu imam Aliou Ndao nee na client wam bi nguur bi dakaa bëgg a sacrifier ci procès imam Ndao la ñuy des ak L'As yéenekaay mi xamle ne juge Malick Lamotte jox na dossier bi président Samba Kane tàggat yaram bokk na li ci gën a fës huitième de finale à la Ligue des champions stade yéenekaay lañ ciy àndal mi xamle ne Sadio Mané mooy doomu réew mi njëkk a dugal ñetti yoon ci matchu Ligue des champions Liverpool moo fekk démb Porto dëkkam duma ko juróomi ball ci dara Real Madrid moo daan Paris Saint-Germain ca Santiago Bernabéu ñetti ball ci benn stade yéenekaay xamle ne Cristiano Ronaldo mi lakk caax yi ñaari yoon immortel la stade yéenekaay xamle itam ne Idrissa Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté ñoo ëppale ci prime mondial 2018 yi gaynde yi am 50 millions lañ am ku nekk ñu jeexale l'Observateur Léna Gueye nekkoon jabaru Balla Gaye 2 di artiste comédienne ci série Mbetteel nee na leen góor ñi dañu ma ragal te xawma lu tax yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar ñu yendook jàmm